émission bi wax ci wàllu koom-koom bi ngeen di ko am alxames bu nekk ci rajo Alfayda FM émission bu mag bi nga xamante ne moom la mbooleem opérateur économique yi ak askan wi di xaar ngir ñu jubbanti wàllu koom gi jotaayu koom-koom jotaayu koom-koom ci rajo Alfayda FM alxames bu jot bu 16h jotee jàpp 18h émission bu mag bi ci rajo bu mag bi di dalal ndaanaan bu mag alxames bi le 8 janvier 2026 suñu gan di Ibrahima Thiam secrétaire général fédération des syndicats paysans du Sénégal di baykat bu mag moo tax ñu war a waxtaanee mbiru campagne de commercialisation bi baykat yi fan la ñu toll ci njaayum gerte mi mbiru taaraar yi ñëw premier ministre fii ci diwaan bu Saloum ana yan njeexital lay def ak solution yi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci gouvernement bi suñu beneen gan gi di gan gu mat gan di Adama Mohamed Mbaye commissaire aux enquêtes économiques chef de service régional du commerce de Kaolack dañu waxtaan ak moom ci ponk yu bari rawatina tolluwaayu campagne bi lal njëgu gerte gi contrôle bi nga xamante ne ñu ngi ko ci amal seeni ndaw ni ñu taxawee ci liggéey boobee ba ci sax wàllu ko dund gi li lépp ci biir émission jotaayu koom-koom jeudi 8 janvier bu 16h jotee jàpp 18h présentation Cheikhouna Mbaye ak Mbaye Babacar Diouf ci rajo Alfayda FM la référence jotaayu koom-koom alxames ji xam-xam dëgg-dëgg dina ci génn.